sallallahu alayhi wa sallam rek liñ ko soon yéene waxtaane ci gàmm gi mooy Shamaa'ilu sallallahu alayhi wa sallam moo ci fan kawe waxtu gàtt bi rek moo ma jaaxal am yéega ñëw bi ma yéega ñëw wax dama ko ci gàmm amoon jàngal jaa seet wala ñu yéega ñëw rek yàlla si tombé ci suba maa ngi woon tey ba nga seen ci mbiri komaaf waaye ala kulli xaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi tagg na ko ne nuuru awwal wujudi wujuda foofu asulu suuli wala njaali boo ko tagg na leeram leer googu nga xam ne bi yàlla na may amal yëf yi moom la njëkk a amal lépp lu mu amal gannaaw nga ca la bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nuuru awwal wujudi wujuda foofu asulu suuli wala njaali lam yazal nuuru bi ayni ilaahi intiqaalin fil kawni ba'da intiqaalin leeram nga mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeeni mi daa fa la ci xam mooy cosaani bàyyi ak maanaam kooku tagg bu kawe la boo xam ne rek bayat boobu rek doy na gàmm de ci kooku xam ku mel ni Oustaz Aliou Ndaw wala ñu mel ni moom dañ néew waaw buñ ko téyewoon rek baat boobu mën nañ cee gàmm bu ba sedde tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci askanam xabada silku nisbatin nasabatu sunnatul mustafa saduqul maqaali kooku mooy askanam mu tedd nga xam ne moo gën lépp lu yàlla bind moom ci boppam wax na ko ci buntam sant yàlla waaw man maay kuñ tànn bàyyi ko kuñ tànn bàyyi ko ci luñ tànn de sallallahu alayhi wa sallam tagg na ko ci njàmbaaram ak dëddu gim dëddu àddina waaw ak bi nga xam ne nag gaaral nañ ko nguur li gën a foor ci doomu aadama ci dund xayaatu duniya la ca topp mooy jigéen yi gën a rafet gaaral nañ ko tamit waaw alal xaalis de ndax mu bàyyi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu wax waxam taarix bu rëy boobu ne buñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmaay mu dama lakk di ma si du ma bàyyi mukk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku tagg bu kawe la waaye ci tënk comme léegi ñu nodd julli fajar tënk bi mooy li nga xam ne boo ko waxee rek tagg ngeen sallallahu alayhi wa sallam dama ci alquran ci suratul qalam waaw mooy axlaaqu wa shamailu sallallahu alayhi wa sallam de dañ façon na wax waaye waxtu wi gàtt na bismillahi rahmaani rahim nuun wal qalami wa maa yasturuna maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran ghayra mamnuun wa innaka la ala xuluqin azimin de yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci jikko yoo xam ne jikko yu kawe la de wax na ci hadis ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi yàlla daf maa yebal ngir ma mottali jikko yu rafet yi de kon nag gàmmu bàyyi mu ne du dara lu bay fàttaliku yàlla te looloy lépp de fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni looloy mbóot mi de looloy ndigali looloy buntu bu mag bi de waaw boo ko fàttalikoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko gën a bëgg boo ko fàttalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko rey qad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal aaxir wa zakara llaha kasiiran de fàttaliku boobu nag liñ ci nam rek ne mooy nga roy ko ca roy sahabaam yu sell yooyu àll bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñaanal sa bopp ñaanal julli ñi waaw loolu yëpp ci meññeeti gàmm la bokk de kon jikko boobu nag boo demee ci chamail yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne imaamu Ghazali waaw wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku màgg la woon de solo na ci téere bi mu ne ci Ihya Ulumuddin mu ne Saad ibn Hisham nee na ab bés dama dikkal ndey Aysa dugg ci néegam waa radiyallahu anha ma lent lu ko ci baayam laaj ko lan moo doon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndey Aysa ne ko xanaa yow doo jàngoo alquran mu ne koy balee naam jàng naa ko mu ne ko kaana xuluqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alquranu jikkoy alquran moo doon jikkoy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ba tey limaamul Ghazali wax na ne solo nañ ci saxaaba yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi ñëw Muaz ibnu Jabal jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dafa peegal lislaam ay jikko yu kawe yoo xam ne waaw mahaasinul axlaaq la ak amal de képp ku jullu rek war ngaa roy jikko yooyu de bokk na ci jikko yooyu nga xam ne yonentu moo ci rawoon ñëpp te jullit bu nekk war nga cee roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xusnul muashara mooy nga dëkkaaleeg say mbokk jullit waaw dëkkin bu rafet ak say dëkkandoor ak sa njaboot de ak karamu diyaafa ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon mooy waaw
nga am teraanga boo xam ne loo néewle wala nga bërile waaw na ngay bàyyi xel néew ji doole itam boo amee gan na nga ko taral de teraanga gan moom aju ci alal ju bëri waaw yéene la ak jëf de ba tey kàddoo gu rafet bokk na ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam waaw amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar digle lu baax tere lu bon bokk na ci jikko Yonent sallallahu alayhi wa sallam de julli bu nekk war na ko waaw jëfee de ifshaawu salaam ba tey Muaaz ibnu Jabal mooy nettali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngay siiwal jàmm loolu bokk na ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dafay dimbale jaamu yàlla de ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ndax du ma leen digal loo xam ne nii waaw su ngeen ko defee da ngeen nekk benn da ngeen am jàmm mooy na ngeen siiwal jàmm ak seen bi de fi salaamu baynakum waaw bokk na ci jikkoom yi mooy iyaadatul mariidi nit ko tawat nga déplacé wu dem seeti ko kooku jikko ju kawe la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ci jikkoom yi la ñuy waxtaan waaw loolu bokk na ci jikko yi jullit bu nekk wala kuy déglu gàmmu boo ko daan def na nga ko yokk ci yi ñuy wax ak yi ñuy waxut yëpp yi nga xam ak yi nga xam ne nii jotoo koo xam boo ko xamee waaw loolu dafay jëriñ jaam bi de waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci tashyi'u janaazatul muslim bu mbokk jullit dee daan na génn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jullee ko daan na génn ñaanal ko saxaaba yi daan nañ def loolu tamit jullit ñi ngi koy defit loolu lu baax la de waa xusun jiwaari mooy liman jaawaraka mooy koo xam ne dafa waaw jaawar taw waaw dafa dëkkaal ak yow nga nekk ak moom nekkin bu rafet de waaw yooyu ak jikko yu bëri ci dajeeg jullit wala nga joteeg nit nga njëkk koo nuyu njëkk a jubóog moom waaw yooyu yëpp ci jikko yu kawe la bokk de sallallahu alayhi wa sallam waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci jikkoom laa yaqumu wala yajlisu illa ala zikrillahi tabaraka wa taala Yonent bi buy toog day tudd yàlla buy jug day tudd yàlla buy nelaw day tudd yàlla dana jàng ay ñaan bu yeewoo dana tudd yàlla buy dugg ci duus dana tudd yàlla musulu bu génnee dana sant yàlla buy jokkook soxnaam dana tudd yàlla bu amee doom dana sant yàlla lépp lu mu def rek bu weer wi feeñee dana sant yàlla waaw buñ jàppee jant bi dana tudd yàlla kooku moom jikkoom yëpp alquran la woon ak tudd yàlla de kooku moo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ba tey bokk na ci jikkoom iza antaha ila qawmin jalasa haysu yantahi bihi al-majlisu dootoon ku bëgg daraja bu am solo la ci àddina bu yegsee ci mbooloo mi fu mu njëkk a jot rek fa lay toog sallallahu alayhi wa sallam du yëkkati kenn waaw di toog ci place am daf daan tere loolu sax waaw sahaaba yi di ci jumaa ji de waaw bu kenn tànnal sa bopp place wala nga ne fi yow rek yaa fi toog wala bu nit toog ñi ñëwee yëkkati la déedéet fu waay fekk rek na nga toog loolu si makaarimul axlaaq la bokk te jamono ji soxla na ko de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci jikkoom yi boo ko defee lu jaaduwut du la gàccaal ci kanam nit ñi dana la waar ci xikmatu ud'u ila rabbika bi sabili bil hikmati wal maw'izati hasanati loolu daan jëfandikoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy gën ji mi def kooku mooy ki nga xam ne yàlla moo ko tànnal boppam de yonent boobu nag bi nga xamee ne yàlla yónni na ko nag alquran bi mu ko teggee moom la wàccee ci moom waaw bi mu ko wàccee ci moom jamono bu naqadi la woon ci moom ndax mbokkam yëpp dañ ko woon gannaaw dëddu ko mu des ak yàlla de waaw saxaaba yi ànd ak moom alquran di wàcc ba saxaaba yi commencé di loru ngir noonu yàlla yi gannaaw gi ñu gàddaay ñenn ci ñoom dem xabas waaw Seydina Ousmane bokk na ci ak jabaram de doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tënk gannaaw gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Babacar Siddiq ñëwal ko ne ko man de damaa bëgg a gàddaay mu ne ko bul gàddaay yow toogal xaar ma bu may gàddaay nga ànd ak man mu ne ko yow yonent da nga gàddaay mu ne ko waaw mu ne ko yow mu ne ko waaw man dinaa gàddaay te bu may gàddaay wala ànd de mu ne moom Babacar Siddiq mës ta bëgg ci lislaam mbégte mu mel ni mbégte mi mbég bi nga xamee ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko yow yaay ànd ak man de waaw bi loolu amee nag yonent bi ak jikkoom yu rafet yooyu nag ci comme ci la ñuy waxtaan waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ ndax julit muñ mooy gàllaajam de ne laama sabri di muñ rek ñu di ko lor rek di lor saaba yi de mbooleem ñi néew doole lor nañ leen ñii rey nañ leen ñii dóor nañ leen ñii xaañ nañ leen waaw ñii xas nañ leen de ñii jaxasa nañ leen ak seeni mbokk waaw ku ci mel ni Babacar Siddiq alalam ju bëri ji ak surgaam yu bëri moom lañ ko wax Makka ragale woon ne moo tax ak suwoon ci kawam ñu mel ni Ali ibn Abi Talib moom jàmbaar la waaw moom kenn ñemewu ko woon de dañ daan dawaayam de ku ci mel ni Omar ibn Khattab moom it jàmbaar la yorutoon alal waaye jàmbaar la joo xam ne nii ba mu duggee ci lislaam dégg nga la keroog la lislaam yëkkati ko wala sax moom mu yëkkati ko ci lislaam comme ni ko bàyyi waxee ci Nuurul Basar de waaw li nga xam ne loolu am na nag saaba yu néew doole yi niki waaw Yaasir
Ammar waaw ñu mel noonu ñëpp dañ leen a sonal dañ leen a ro dañ leen a Bilaal da nga ñëpp ñi dañ leen a doon ñii dañ leen a rey ñii dañ leen a mbugal yu métti de waaw ñuy muñ rek waaw ba nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam jot na ndigal loolu yëpp ci makaarimul axlaaq lay dugg bés waa Makka noonu yi dajee ñu ne yonent bi dañ koy fexeel ray ko wala ñu jël ko takk ko ci gëléem yóbbu ko ba ci digg àll ba ñu sànni ko waaw ki jiite woon jotaay ba ne leen yéen de yéen xamu leen Muhammad te yéen mën leen a pexe Muhammad ni mu rafetee ku ko gis da nga koy sopp bëgg ko Muhammad ni mu neexee lamin bu waxee mu njabar la ci kàddoom yu rafet de kooku boo ko jëlee yóbbu ko ci àll sànni ko ci digg àll ba takk ko ci gëléem ñu tey romb gis ko rek tekki ko yërëm ko bëgg ko waaw mu dem uti doole ñëw fayu suñ kaw bañ def loolu de far ñu sax dama leen pexe ñoom dëpp si ñoom waa Makka Iblis magam dañat ma ngoon seen biir ñu nan la ñuy def ñu ne nañ def nii nañ jël ci këri Makka yi kër gu nekk ñu jël fa ñaari waxambaane yu góor waxambaane yu toyam ku nekk ñu jox la jaase muhannad jaase hindi waaw su ko defee yonentu buy julli guddi moom kenn rek su gën a bëri mooy dem waaw kenn du ànd ak moom su ko defee ñu dikkee ko gannaaw dóor ko dóori nii jenn waay waaw mu dee auzu billah ci nettali gi sax waaw ñu ne ñu mucc ci moom nag waaw ñu ne nag yéen nag yéen a soo ko wax pexe baa ngi nag yàlla yebal Jibril ne ko gaawal dem ci Muhammad waaw solo bi ne ko jox naa ko ndigal mu génn Màkka de Jibril ñëw wa yamkuru bika alladhina kafaru yusabituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayru maakirin de sa borom ne na bul fanaan tey Màkka de waaw fekk yonent bi ndigal rek doon xaar de yonent sallallahu alayhi wasallam ragalut tiitut bàyyi mu ne gàddaay gi mu gàddaay dem Màkka du ragal du tiit du bëqat waaye doon xaar ndigal yàlla rek ak it xool ne nekk na ay at lu fukki at ak ñett di waa Màkka ñi ci ëpp ci ñoom te ñëw mu yaakaar dem feneen foo xam ne bu fa demee dana gën a yaatal woote bi yàlla bi dana gën a am ñu gën a tuub waaw dugg ci lislaam pour jëfee li yàlla wax moytu li yàlla tere de sallallahu alayhi wa sallam waaw daa ñu lillahi biizni wa siraajan muniiran de nga xam ne ndigal li ñëw loolu yëpp ci makaarimul axlaaq la bokk de sallallahu alayhi wa sallam addabani rabbi wa ahsana ta'diibi yàlla moo ma yaral boppam te dafa rafetal sama yar de nga xam ne loolu am na nag sallallahu alayhi wa sallam mu daal di gàddaay nag laata muy gàddaay mu jug julli ji fajar waaw fekk noonu yooyu doon ko xaar yàlla mi moom lépp te sañ lu ne sànni si ñoom nelaw ñoom ñëpp ñu nelaw de daf nañ seen pexe waaye wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru maakiriina bi loolu amee nag mu ñëw fekk leen fi ñu tëdd ñoom ñëpp mu jàng saaru yaasin ba ci paax seenaam foom la suruna daal di tëfli ci daal di jël ko seen njañ yëpp karaw yi mu sol ko bopp yi sol ko suuf ba mu fees waaw jéggi leen nag sallallahu alayhi wa sallam dem julli ji de ñu jullee nag après noonu la jaaree nag dem gàddaay de fekk bi mu demal nag jël na alin bin abi taalibin karamallahu wajhahu mu tol ko ci bërëbu néegam tëdduwaayam de jël càngaay bi mu doon càng moom sallallahu alayhi wa sallam doon sàngoo jox ko de ni ko tëddal fii nga sàngu waaw dénkaane yi nga xam ne ni ku amoon looy dénkaane ci secret ci alal bu la soxal moom moo koy dénk de sallallahu alayhi wa sallam waaw bi loolu amee nag waaw waa Makka yi nag biñ yeewoo ñu gis ne fa lañ nekk ba naaj bi génn waaw yàlla toroxal leen seeni jabar ak seeni mbokk jigéen ñi dem marché fekk leen ñi ngi foofu di nelaw ba xërëng mu jigi yàlla yee leen ñoom ñëpp kabine seen bopp saw seen bopp de buur yi Makka mu ngi ci woon waaw Abu Jahlin bi loolu amee nag ñu ne yéen ñu gàccaal jigéen ñi ne leen yéen ñu toroxal yéen ñu woon gàcce goo xam ne mustaam de waaw yéen dëkkee du ngeen dara yéen ngi ngànnuwaay seen bopp fii nii ci diggi penc mi waaw ñu ne daf ñoo njabar ñu jug nag waaw daw jëmali kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ñëwee ñu fekk ma Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu ma nga tëdd ci lalu yonent bu tedd bi sangaayam bu tedd bu barke ba de waaw ñu ne kii Muhammad la ñii ne taraay Aliou la waaye càngaay Muhammad waaye taraay Muhammad de ñooy werante gi seen biir Seydina Aliou ne man wax ja soof ma nag waaw ndax moom bu jëlee malaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa amoon taxawaay moom Seydina Aliou karramallahu wajhahu su sàngee bopp bi tànk yi day yore su sàngee tànk yi bopp bi day yore te ma ngay bëkk bopp ba nag di sëgg ngir ba ñu gis ko de naa ko def nag
waaw mu ne lam bëggoon mooy shahadatu yonent daf na ko boo muccee fekk ma Madina fa laa jëm boobu Yasrib lañ koy wooyee boo leeree gàddu naa la janna waaw mu ne nag moom dee la bëggoon ngir shahadatu boobu yonent bi garanté ko woon moom la bëggoon mu am nag mu jigéen nag ñee weranteeg seen bi mu ngi wàcce soof ko nag mu ne mu daal di ñori malaan wa nag ne leen maa ngi nii yàlla dem naa yonentam fu ko soob sallallahu alayhi wa sallam tabaraka wa taala waaw maa ngi nii rey leen ma faale wuñ ko ñu ne ko ana suñu alal ji dénkoon nañ ko muy leen yonentu moom mooy ki mandu dëgg-dëgg diw dénkoon nga nangam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bàttali na maa yow mi ngi nii jëlal diw ñetteew du mu tudd seen tur wax seen alal waaw ñoom ñoo seen alal rek moo leen ñor ak mooy yàlla ñu dëdd dem ñu toog commencé nag ut ay xamkati yoon yoo xam ne xam nañ yoon xam nañ yaaram daf ci am xeet goo xam ne dañuy xam xeet di xam tànk waaw mu den sax xam-xam boobu tumuranke na waaye am nañu ko fa xam ba léegi waaw dañuy xamee xeet yi ci seen tànk ne lu tumuranke na nag léegi ñu naan bii tànk Mohamed la bii tànk Babacar la waaw bii tànk Mohamed la bii tànk Babacar noonu lañ ko toppee ba ci kuntu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam duggoon de waaw bi loolu amee nag ñu ñëw bañ yegg see rek yàlla sànni ragal gi seen xol yi def ci ñoom sikki sàkka ñu naan fii la ñu naan du fii waaw bi loolu amee nag waaw fekk yàlla ci xereñam waaw yebal na jorgoñ mu ñëw lëng foofu yebal na pitax mu ñëw waaw tàgg foofu waaw daal di dëkk ay nenam de bi loolu amee nag ñuy werante ñu ne tànk bi fii lañ ko mujjee gisee yonentu baa ngi ci biir de ak Babacar ñu ne déedéet xanaa yéen amu leen xel seetlu leen seetantal leen su fekkoon ne yonentu ngi fii sallallahu alayhi wa sallam ni kon waaw jorgoñ bi ak tàgg pitax picc mi ak ne nii du fi nekk de foofu la yàlla réerélee seen xel yi waaw ñu dëpp de Babacar Siddiq nettali na ci siira ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy dalal xelam bi waaw loolu dalal xelam waaye moom dafa tiitoon mu ne Abu Jahl a ngi saw cararararara ba su sëggoon tuuti rek gis leen de waaw Babacar jàqatiir yonent bi ne ko dalal ci la yàlla wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bëggal Babacar de dégg nga saani isnayni isuma fil gaari iz yaqul li saahibi laa tahzan inna allaha maanaa de ñu kat yi ñaar mooy yàlla tabaraka wa taala mu ne ko bu leen ragal bu leen tiit bu ragal bul tiit man yàlla maa ngi ànd ak yéen de waaw Babacar xelam dal bu demee tuuti jaaxleyaat yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko Babacar xoolal mu xool mu gis géej lu mel ni ndox mu gis waaw gaal waaw ne ko gis nga géej gi ak gaal gi yàlla ñu ko tàggatal xëccal ñu ko fii buñ bëggoon a dugg rek ma téye gisa loxo bi ñu dem ci gaal gi waaw dem tukki feneen dootu du ñu gisee foofu la Babacar xelam dalee nag waaw fekk nag biñ tëddee ci xuntuwa yonentoo ngi toog sallallahu alayhi wa sallam mujj gi yonentu bi tëdd ci lupp Babacar Siddiq këf nelaw yonentu nelawam saabee daawuñ ko yee ndax wax yu daf ko daan dikkal ci yeew yàq sa tan wa mën naa mën ak ci nelaw de sallallahu alayhi wa sallam waaw far nag ndekete am na pax bu ne ci xuntuwa jaanu soxorang foon waaw Babacar Siddiq seen ko ci biir pax bi mu yëngatu mu jël pax bi waaw jël tànk bi daal di koy sakkee pax bi de ngir bañ jaan bi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de jaan bi daal di koy matt mu téye tànkam bi rek ngir bañ mu génn de waaw bi loolu amee nag mujj gi métit bi sonal ko dangar bi gannaaw gi mu jooy moom Babacar waaw jooy ronfañ yi fekk yonent ngi tëdd ci kawam yonent bi ronfañ bi dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de yonent bi dee yeewu de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bu daan nelaw ay bëtam mooy nelaw waaye xolam daawut nelaw de bëtam yi day xool dégg nga xol bi day xool de naa ko def nag waaw sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy wax ne ko Babacar lan la Babacar nappi Babacar lan la waaw mu ne ko jaana ma matt de waaw mu ne la ko waral mu ne ko sama tànk bi de laa gis seen pax boo def jaan waaw ma def ko ci man Babacar mu dee loolu moom du dara waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu la dal tey rek waaw ni kon xeeti bi yëpp danañ xala ko danañ ñàkk de ku mel ni yow yàlla mosu koo bind taranga bi ñu yàlla defal ci yow bu ñu la ñàkkee mooy ne ñun fuuti nañ de yàq nañ de sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di koy waaw defal ko roqiyatu dégg nga jàngal ko waaw la lam jàng feebar ba daal di arrêté de yëgatu dara de naa ko def nag ñu ne ci kuntu woowu nag sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla ba yàlla jox ko ndigal nag yàlla dàq noonu ñu dem de yonent bi ci la jàll la kon di dem yàlla aar ko moom Babacar ñuy dem di dem ba nga xam ne nag waaw ñu ngi war a agsi Makka de xiste yu gudd yu barkeel ñu ngi ci diggante boobu de waa mas na
mat na ay xissa yu bëri ci ñu waa siira niñ ko indee de ndax yonent bi waaw gàtta bu umu maabat ba waaw ak xaymaam ba ak la fa xew ci kawteef buñ ko toppoon rek loolu bu ci nekk rek mën na jël tuuti waxtaan waaw wala waxtaan bu bëri de naa ko def nag ak ñi yebaloon ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour Makka. Abu Jahal dafa woote woon moom ak kàngam yi nekk Makka daal di def déclaration daal di woote ne képp koo xam ne mën nga ñëw jàppal Muhammad wala nga wax ñu fu mu ne wala nga indil ñu baatam dañ la jox nangami gëlëm nangami téeméeri gëlëm nangami alal waaw dawalkati fas yu mën a dawal yëpp ak ñi xam yoon mu ne jaar nañ fa jot seet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musu koo gis amoon na benn kàccoor nag boo xam ne ci noonu yàlla yi moom fexe na ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag gàcce la sa jëlee ndax bu demee ba jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaw yàlla faagaagal ko de nattu ko mu jigi sax suuf sax wand na ay tànkam waaw wand dégg nga waaw façon waroon te sa bu gudd la waaye ci tënk ñu ngi jëm ci gàddaay gi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem nag fekk waa Màkka ci jamono yu njëkk ya ñoom bu ñëwaan ak si dañ daan wëlante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko gëmoon di ko wane ko dañuy dimbalante ak yow ba su bu ñu la génnee boo ñëwee ñun dañ la fàtte waaw yàlla lu muy defee daf koy ne man la sabab bu ko soobee waaw bu loolu amee nag waaw ñu dégg ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee nañ ko Màkka ndax Màkka moom la gënoon a bëgg moo tax keroog bi muy génn Màkka dafa ne yow sama borom génnee nañ ma ci dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg yow yàlla nga ma yóbbu fi nga xam ne yow fa nga gën a bëgg de bokk na ci li nga xam ne imaamu Malik waaw ci yim layoo bi muy waaw weranteeg Saafi si ndax Màkka moo gën wala Medina moo gën wax jooju bokk na ci addila yim sukkandiko woon waaw ne Medina moo gën Màkka de sallallahu alayhi wa sallam ndax bañ ko génnee Màkka yàlla Medina la tànn ne muy Yasrib ne Medina boobu na bëri na ay tur de wa kaatul asmaay dur ala sharafin musamma bëri tur dafay tegtal waaw tane ki ko tur de moo tax Màkka bëri na tur de Medina moo ëpp Màkka tur nag waaw loolu amee nag yonent bi dem bi waa Màkka bi waa Medina de génne yonent bi génne nañ ko bu set rek danañ fuglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nañ ne yonent bi niti kolre niti kàttan la te waxoon danañ ne dana ñëw buñ ko génnee buñ koy rek yebal ay nit ñu génn ci dëkk bi di xool ba xam danañ seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw am ñu yëg ci garab yi di xool bu am ñu tukkikat yi ñu leen di laaj bu ñu géeyee ba gont gisuñ ko rek waaw ñu jàpp ci yàlla rek waaw ne yaakaar rek ne dana ma sa ñëw de bas nag waaw Salmaanul Farisi daal di yëg ci benn garab ak tàndama bu gudd xool waaw gis jëmm ju tedd bi gën a tedd ci jëmm yi de muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi sol yére yu weex tàll kaala gu weex tànglaay gu weex mu ngi ànd ak Babacar Sidi moom mi ngi war a moom it waaw kaala tànglaay gu weex de waaw rek mu xool ko wóor ko ne leer gii di ñëw mooy leer yi nuuru wawul wujuda wa suusul la jaay mu wóor ko ne kii te mu teg ñi de ndax yonent bi bu soree boo ko séenee dafay mel ni dafa jege noonu la ko yàlla mayoon de waaw moo gënoon na leer weer nda Aysatu nettali na ne bés pusoom réer na ci néeg bi fekk yonent bi ci jàkk ji sallallahu alayhi wa sallam mu seet nit seet gisu ko de yonent bi agsi ci néeg bi nuyoo rek xarxana moom bu tedd bi rek mu mel ne kenn di leer moom nga taal ci néeg bi rek mu gis daal di gis puso ba de sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñaqam meloon waaw bu amaan jigéen joo xam ne nii dañ koy muur ay mbokkam dañuy yónnee ci waaw da nga jox soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaan ñaq yu ndax yonent bi daan nelaw wala waayu bi di wàcc da nga ñaq yi ko daan dikkal noonu loolu ñoom dañ ko daan jël di ko def ci ay morceau di ko nal di ko def ci ay seen jumtuwaay de su amee nag ku ñu war a yóbbu ceeb buñ jëlee ci parfum ba rek indi ko toqal ci tuuti ci wala lu ñu ci mën a doon ci ñaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mujj nekk gëtt goo xam ne moom moo dàq mbooleem gëtt yi de waaw bi nga xamee nag Salmaanul Farisi yéeg na ci garab gi rek mu seen tànglaay bu weex yére yu weex tàll waaw mu nga war gëlëm de mu wóor ko ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ànd ak war rek mu daal di loxee ci kaw garab gi ak mbégte waaw ak leer yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ko dugg rek mu daanu de waaw moom la Imaam Busiri na wax ne ndax du ngeen xalamu waaw waaru ci Salmaanul Farisi nga xam ne dégg nga mbëggeel yonent bi rek moo ko loxloo ba mu daanu ci garab gi de waaw sallallahu alayhi wa sallam Sulmaan moomu mu ci am yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ba wax ci moom ne Salmaanu minna alal bayti ba yéegal ko ci néegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yegsi nag bi mu yegsee waaw ñu naan jaa Muhammadun jaa rasulullah ñu bëgg de nodd jege na julli jege na de allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri daril azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.